Mais oui, quand même. Je suis vraiment content, hein, parce que depuis que tu m'as donné ce ordinateur-là, maa ngi enregistré normal et kàddu ma la ko nëbb mais maa ngi moom de. maa ngi moom. non yow dama lay jox yow sama waay nga. mais oui ma. koor gi booy métti na. mais jeex na. bientôt la Korité. bientôt la Korité non big moom génn na moom Canada. mais am naa benn projet pour yow. projet. waaw. bu mel nan. naa leen Dij na ngeen def boy ça va na ngeen def boobu léegi maa ngi leen di déglu nag mais seen waxtaan bi am na importance na waaw waaw man bëggoon naa bokk ci waxtaan bi kon ni ngeen di waxtaan waaw xaar mañ tur man nañu tuuti ñu am lu ñu yegg dafa am benn projet bu mu indil bu rëy waaye man lan laay maye fii ma bëgg a bokk seen waxtaan bi nga naan ma ay maye ma bu ko bàyyi xel continue dafa am benn paire fii ginnaaw. ma ne benn paire la quoi mais. xam nga ban booy noonu laa bëggoon mooy carré boobu noonu xam nga nday la tudd xam nga nu mu tudd xam nga tam dëkk fii si koñ bi tam gàtt mais altine mais ma kii yeggale kii lan la fi war a eggale laa xam mais ko dafa am projet bu may indi mais ko agri après ñu bientôt Korité gaa yi ñëw lan ma ko toog kii lan la wax fii dafa am benn projet bu benn paire bu dëkk fii ci ginnaaw jàpp ni Baye Ndiaye. ah Baye Ndiaye waaw. heure bu baax te ngeen wax ak man moo gën seen yi ngeen Baye Ndiaye ku am xaalis la mooy papa ki nga bëgg a doxal mais papa Nday moom xaalis rek papa Nday dafa am kaaj waaw Nday doon ma wax lu mel noonu de ñëwal projet boobu. moom day ci leneen du xadir day def benn conférence bu mag a mag. jaay man yéen a may jaay ñàkk kersa nag maa daal lijjanti bagage mais ren moom comme que yaa ngi. ay ah pour ma animer ko quoi pour nga animer ko. affaire bi lan la mais yow li moo tax ma bëgg la ko ñàkk a jom fii rek mais xoolal mais altine damay bale laay def damay bale oui ma après projet dañ ci waxtaan sa kër dégg nga waaw nan dem kër ga fii ndax fii dama bëri problème trop nan dem kër ga ñu yeggale bale waxtaan. bu soow yàlla sopat fii laay bale fii man mbali mi moo ko nekk altine léegi yow ma ne mbali mi moo ko nekk fii kay ata Libaas xaar ma di ko altine waaw lii da nga ko waroon njëkke la lii nga def nii da nga ko waroon njëkke lii nga def nii da nga ko waroon yow da ngay nekk ci kër gi di trouble ni mu la neexee la fois passée maa ngi dégg démb gars yi doon wax naan ne yaa doon ruube fii je ne sais pas comment ay sosoomu naan xamu mais yow da ngay ñibbi sax doo fi Korité waaw bu ma la namee déglu rek man yàlla naa yées laa waat naa ko ci baaba mi ngay waat doo fi Korité yow xaaral ma dem ci kër mi Libaas ko ñëwaat suñu enregistré li suñu projet bi kër gi sa baay moo ko moom wala yaa moom kër gi sama baay ginnaaw bukki mbaar man maay taawam yow nekkuloo ko bukki nekkuloo ko mbaar mais man maay taawu bu góor et je suis l'animateur que tout le monde aime fekk yow mi sa baay yaakaar xam nga rek tar su na de ñàkk a fayda bay bëgg a def yow say bët neexul doo gis say nopp neexul doo dégg nga ne yow sa baay yow la yaakaar ñàkk a fayda bay bëgg a def ma ñëw fii di waxtaan ak yéen ngeen ne du ngeen waxal ndok ñàkk a fayda